suñu mbokk internet yi dal leen ak jàmm tey ma am mbégte bu baax ñu nekk fii ci théâtre de verdure bu Folie Douce-Ba ngir amal leen benn plateau spécial bi ñu dippee égalité de sexe dans le secteur de l'énergie le pacte qui change tout. xam nañ ni fii ci Sénégal ci àdduna sax ak li ko wër mën nañ jàpp ni jigéen ñi dañu leen fàtte si bu ñuy wax waxu transition énergétique ñu gis ni nag question boobu tey yoon la ñu poser ko pour laajte cette transition là à qui ça profite vraiment. parce que bu ñu xamee ni ci monde bii ñu nekk jigéen ñi dañuy liggéey mais ñoom elles sont un peu laissées en rade maanaam boo demee ci zone rurale yi dem ci yeneen zones yi da ngay gis ni amuñu bu baax accès à l'énergie, à une énergie propre, une énergie sûre, abordable et pourtant ñoom ñooy ñi nga xam ne nii ñooy porter mbir mi ndaxte bu nekkee ci wàllum togg gi ci wàllum bay gi ci wàllum transformation céréale locale bi li ñuy soxla énergie dafay bëri mais pourtant ñoom ñooñee bu ñuy waxtaanee yu am solo duñ leen ci dégg dara loolu moo tax nag le pacte genre et énergie nekk initiative bu ambitieuse bi nga xam ne li ko tax a jóg mooy placer les femmes au centre des politiques énergétiques et c'est ça qui fait qu'aujourd'hui ñu am plateau bi ngir fas yéene ci waxtaan ñu ànd ci nag ak ki nga xam ne nii mooy Maymouna Makuar Diouf nekk chargé de plaidoyer genre et communication ci Mersicor ak Youssoupha Koli nekk chargé de programme bu ONG AMES ak ki nga xam ni mooy Soxna Aminata Xool nekk femme entrepreneur nekk aussi initiatrice wala fondatrice su Jongama SA dinañ ci ñëw ak moom. donc Maymouna la ñuy tàmbalee Maymouna ma wax nuyu la am naa kontaan de si retrouver la. vraiment am kontaan de tey ci li ñu war a toog pour partager plateau bi ma lay wax nga nuyoo mais également nga wax ñu lan mooy Mersicor exactement. Merci beaucoup Warkha man aussi c'est toujours un grand plaisir de te retrouver moi aussi de travailler avec toi ndax sa engagement mais aussi ñu xam la en tant que féministe boo xamante ne yaa ngi défendre les droits des femmes sur tous ces aspects y compris les questions énergétiques donc ma kontaan trop comme ni nga ko waxee man maa ngi tudd Maymouna Makuar Diouf nekk chargée de plaidoyer genre et communication au niveau de Mersicor Sénégal di fa sama liggéey nekk lépp loo xamante ne mi ngi jëm ci plaidoyer ngir une meilleure intégration du genre dans le secteur de l'énergie, l'autonomisation des femmes à travers l'usage productif de l'énergie, surtout des énergies renouvelables, naka la ñuy def ba jigéen ñi mën di utiliser ce qu'on appelle les équipements solaires pour le moment ci équipements solaires yi lañu kii demaguñ ci photovoltaïque comme on dit naka la jigéen ñi di def ba utiliser les équipements solaires ci seen liggéey ngir yokk seen koom-koom donc bu ma ñëwee ci présenter Mersicor c'est une ONG humanitaire et de développement boo xamante ni mi ngi installé wu au Sénégal fin 2022 début 2023 après sa fusion avec Energy for Impact nga xamante ni moom la nit yi gën a xam parce que ñoom yàgg nañ Sénégal ñëw di liggéey ci wàllum énergie pour le moment mais Mersicor en général au Sénégal dañuy liggéey sur plusieurs aspects liés aux usages productifs de l'énergie dañuy accompagner les femmes ci naka la ñuy def ba ñu am accès aux équipements naka la ñuy def ba ñuy am financement yu yombal ñu mën a jënd des équipements solaires yoo xamante ne dinañ ko jël di ko liggéeyee pour participer à ce qu'on dit la transition énergétique génn ci les énergies yi nga xamante ni mën na les matériaux yi nga xamante ni mën na am un impact négatif ci environnement bi pour aller vers des équipements des matériaux de travail yoo xamante ni dina lutter contre ce qu'on appelle les effets négatifs du changement climatique mais aussi en même temps lutter pour la préservation de l'environnement et la décarbonisation pour ñu mën a faire face aux effets du changement climatique. Globalement loolu mooy Mersicor ci côté énergie mais aussi nous travaillons à la recherche d'opportunités ce qu'on appelle les opportunités financières les opportunités économiques pour les femmes lépp rek lu jëm ci yokk seen koom-koom yokk seen maanaam femmes yi nga xamante ni ñi ngi liggéey naka la ñuy def bu dee commerce la ñuy def bu dee agriculture la ñuy def bu dee maraîchage la ñuy def naka la ñuy def ba seen accès ci marché bi gën a yomb. mu am solo lool ndax bu ñu gisee ni ci mbirum énergie boobu itam dina mën a day coûter parfois cher ndax courant bi des fois du ko matee nga comme ni nga ko waxee essence bi bu ñu ko bëggee utiliser carburant bi dafay metti duñ ci accéder donc je pense que utal leen ay outils yu leen di permettre ñu mën a utiliser énergie ci anam gu mucc ayib loolu mënul nekk lu dul une très bonne initiative mais également
gëm naa ni am na impact bu baax ci liggéey bi nga xam ni moom la ñuy def au quotidien donc damay jox kàddu gi Youssoufa Coly li nga xam ne nii mooy chargé de programme fële ca ONG AMES donc Youssoufa nuyu naa la bu baax am kontaante ci dalal la ci plateau bi ba bàyyi la nga nuyoo également wax ñu sa ONG ci lan lay yëngatu. Ok, merci beaucoup. Comme noo ko waxee, moi c'est Youssoufa Coly, chargé de programme au niveau de l'ONG AMES, Alliance des acteurs et des métiers des énergies au Sahel. Donc di ONG boo xam ne Sénégal lay yëngu lu ci gën a bari, mais voilà, pour avoir beaucoup plus d'ambition, on s'est élargi pour intervenir au niveau de la zone du Sahel. C'est jàpp nañ ne muy Sénégal muy tous les autres pays du Sahel ñoo bokk les mêmes problématiques. Donc on a pensé s'élargir pour avoir beaucoup plus d'impact au niveau global. Donc ONG AMES, c'est une ONG qui existe depuis 2012 en tant qu'association d'abord. On est devenu ONG en 2020. Donc actuellement nous comptons plus de 300 membres et sympathisants, quoi. Donc nous avons des membres permanents qu'on peut estimer à une dizaine. Mais bu ñu amee activité, il y a beaucoup de membres et de sympathisants qui viennent s'associer à nous en faisant des dons et voilà. Donc notre domaine principal, c'est l'environnement. Donc environnement, c'est un domaine transversal qui touche un peu ce qui concerne l'énergie, la santé. Donc mais lu ñu gën a yëngu mooy wàllum énergie, bon, surtout dans l'accompagnement, la formation, le renforcement des capacités des femmes pour les rendre autonomes comme Maïmouna nu mu ko waxee. nekk na initiative bu am solo vraiment donc toujours ci présentation yi damay jox kàddu gi ki nga xam ne mooy soxna Aminata Xool nekk femme entrepreneur nekk promotrice de Jongama SA. Aminata am naa kontaan ci dalal la ma bàyyi la nga nuyoo. Merci beaucoup maa ngi leen di nuyu yéen aussi di leen ziar bu wér soxna Aminata Xool promotrice de la start-up Jongama SA ñu ngi ko créé depuis 2018 lan moo ko tax a jug ay épices naturelles ak ay tisanes naturelles. Épices yi mooy lépp lu jëm ci wàllum lu mën a en fait lu mën a remplacer bouillon yi nekk ci marché bi un peu chimique loolu la ñuy defar naturel par exemple ay oignon, persil, ail, poivron am na saveur poulet, poisson et viande. Même aussi am na ay poudre géej beurre, poudre yéet, poudre nettetu, poudre bëggaj, tout ce qui est condiment bu ñu mën a def ci cin mu am benn slogan bu ñuy woote di ko dundal aussi muy safal bi ànd ak wér. Énergie renouvelable surtout lu ñu concerné muy matériel solaire yi lu important la ci suñu liggéey ci lañ dajeweek ONG bu tourné Merci Corps énergie for impact ñu am ay offres yu ñu defaral surtout côté subvention ñu amoon fa benn financement bu ñu fa amoon ñu jënd ci ay matériel lu mel ne séchoir solaire bi ma lay wax bi ñu ko jëndee avant ñu koy jënd nag puisque mënuñu woon continuer université di fa defee suñu ay tests doon nañ utiliser gaz ak énergie électrique. Boobu aussi différence bi ñu mën a def mooy avant ñuy am séchoir solaire bi daan nañ jënd gaz bu bëri daan nañ utiliser électricité bu bëri mais bi ñu jëndee séchoir solaire bi permettre nañ ñu réduire suñuy coût de 40 à 25%. Donc kon mën naa ne xëy na financement boobu ñu jotoon ci Merci Corps moom moo ñu permettre ñu jënd yeneen matériel yoo xamante ne jëlee nañu ci point bu ngande indi ñu ci beneen point ñu permettre ñu aussi ñu changer suñuy emballage yi ñu doon def ndax boo xoolee coût bi bu wàccee rek dañuy dem investir ko ci beneen domaine. Du coup kon énergie renouvelable moom loolu laa man ci sama côté loolu laay wax mais daal xam naa ne moom muy domaine yëpp képp ku nekk ci transformation képp ku nekk ci mbay mi énergie renouvelable mooy solution bi. mooy solution bi te Mercoscope aussi mu ngi ciy jàpp bu baax a baax ngir mën a def ba mu mën a egsi ci yéen. ndaxte booy wax réduction de 40 à 25% loolu lu am solo la trop te j'imagine que derrière gën na tax produit yi gën a optimal gën a nekk de qualité
mais gën a aussi accessible par rapport aux consommateurs consommatrices yi nga xam ne ñoo koy jënd. dañuy daal di dem xool li nga xam ne nii mooy portrait bi nga xam ne nii daal di nañ leen koy defar ki nga xam ne nii mooy le portrait inspirant d'une femme entrepreneur soutenue par Merci Corps dans le cadre des usages productifs de l'énergie, un exemple concret de ce qui peut changer l'accès à l'énergie su ngeen ko seetaanee après ñu ñëw ci plateau. Aram Niang, la force tranquille de Fass Ngom. Agricultrice chevronnée, Aram cultive depuis plus de 5 ans des pommes de terre, oignons, piments et citronniers dans son périmètre maraîcher. Grâce au programme Foyre Rewbe 3.0 soutenu par Merci Corps, elle a pu installer une pompe solaire qui a transformé son quotidien. Moins de temps à puiser de l'eau, plus de rendement, moins de dépenses en carburant, mais Aram ne s'est pas arrêtée là. Elle emploie aujourd'hui 4 femmes dans son exploitation et dirige un groupe de 50 femmes qu'elle encourage à s'impliquer dans le maraîchage et d'autres activités génératrices de revenus. Son rêve, créer un grand champ collectif pour que toutes les femmes de Ndiéyène Wade puissent travailler ensemble et gagner en autonomie. sama première question Maïmouna bëggoon naa la laaj lan moo tax nga jàpp ni l'accès à l'énergie nekk na question de justice de genre. merci beaucoup Warha question boobu dafa am solo trop parce que bu ñu nekkee di liggéey ci énergie di wax ne énergie secteur énergétique war nañ ci dugal jigéen ñi war nañ gën a am place ci secteur bi jigéen ñi war nañ gën a am accès ci aux équipements énergétiques solaires jigéen ñi war nañ leen gën a impliqué ci la gouvernance énergétique ak yooyu nit yi dañuy faral di poser la question pourquoi ñuy wax autant implication des femmes. Moi souvent je réponds que boo jëlee le secteur de l'énergie wala la question énergétique comme une question technique rek mën nga ne mais technique moom jarul loolu ku am xam-xam bi wala ku am compétence bi rek mën nga dugg ci waaye au-delà de la question technique dafa nekk une question de transformation sociale parce que dès l'instant que jigéen bi wala góor bi mën na ko utiliser pour yokk dundinam pour yokk amam pour gën a ñoŋal nekkinam rek dafay nekk une question de société et ku ne xam na société bi dafa am ay inégalités les hommes et les femmes n'ont pas les mêmes chances n'ont pas le même statut n'ont pas le même les sax lay wax parce qu'il y a plusieurs pouvoirs les mêmes pouvoirs au sein de la communauté donc de la même manière bu ñu jëlee l'énergie comme une question de transformation sociale de la même manière que les autres aspects sociaux am inégalité noonu la question énergétique amee inégalité maanaam femmes yi sur le plan social amuñu même accès aux énergies socialement aussi dañuy xam ne jigéen ñi ñoo gën a impacté que les hommes sur les questions quand il y a précarité ce qu'on appelle précarité ou la pauvreté énergétique parce que tout simplement le rôle de la femme dans la société moom mooy le rôle de production de reproduction et de production maanaam yor kër gi njar njaboot gi toppatoo kër gi togg fóot raxas sang yooyu yëpp looy utiliser énergie ndax di nga utiliser ndox bu dee bois de chauffe ngay utiliser di nga ut mat booy liggéeyee bu dee amoo gaz boo amee gaz mooy li gën bu dee amoo courant di nga dem toppatoo ji nooy defee ba am lampe li ñuy wax ay lampe pétrole ak yooyu te rôle boobu yëpp bu ñu seetee ci suñ société jigéen moom moo ko nu mu tudd moom lañ ko jagleel alors bu fekkee ni jigéen gi tey dafa war a dem lijjanti ji loolu yëpp day nekk une charge ci moom dans la mesure où dafay utiliser temps moom yëpp même xale bu jigéen bi nga xamante ni mi ngi jàng sax temps bi muy utiliser pour dem di rootali yaayam ndox di ànd ak yaayam di uti mat wala di jéem a xool naka lay def ba ut ndox ba kër gi am ndox assez ndox pour ñëpp mun cee jëfandikoo temps boobu dafay am impact ci éducation temps boobu énergie bi muy utiliser énergie maanaam naka laa ko mën a waxee doole bi muy utiliser bu ma ko mënee jëlee noonu dafay am impact ci santé am en tant que une jeune fille qui est en développement ba pare di liggéey yenn liggéey yi dafay am impact ci santé am femme bi nga xamante ne mi ngi ci kër ga aussi di utiliser par exemple ñu ne jigéen ñi c'est une étude de ONU Femmes si je ne me trompe bu ko wax ne jigéen ñi dañ jël 4 à 6 heures de leur temps pour dem di uti ndox wala di uti mat donc 4 heures wala 6 heures yooyu xale ku jigéen ki di dem uti mënoon na ko utiliser feneen peut-être ci entrepreneuriat wala ci xool nu muy def ba noppal yaramam la pénibilité des femmes toutes ces questions là
donc jigéen gi moom dafa impacté sur le plan social ci ñàkkum énergie boobu. soo jëlee sur le plan économique moom laay wax léegi temps bi muy utiliser pour di maanaam naka laa ko mën a waxee di jéem a corriger manquement yi nga xamante ni pauvreté énergétique bi moo ko indi temps boobu mënoon na ko utiliser ngir xool nu muy def ba yokk koom-koomam. alors su fekkee ne mi ngi koy utiliser pour di dem di uti ndox wala dem di lijjanti ji lu muy leeralee këram wala lu muy toggee dootul amati temps pour jéem a consacrer temps bi ci entrepreneuriat ci liggéey wala ci activité génératrice de revenus. sur le plan nu mu tudd politique aussi dañuy xool ne les décisions les instances de prise de décision wala les instances de gouvernance souvent du secteur énergétique duñu prendre en compte les femmes, les besoins stratégiques et les intérêts spécifiques comme on dit, mais aussi duñu donner la voix aux femmes ba nga xamante ni dañ mën a wax ñoom seen bëgg-bëgg ak li leen yitteel ci mbir mi. donc tous ces trois aspects là moom moo waral tey ñu ne l'accès à l'énergie c'est une question de justice sociale parce que suñu ko réglé wul ba inégalité yooyu dañ ca développement du am. jigéen gi dina yàgg di des ci ginnaaw relégué au second plan dina yàgg ci dépendance économique parce que du am le temps de s'autonomiser et par conséquent dina tax lépp luy métital lépp luy coono lépp luy delloo ginnaaw day yomb pour mu vivre ko. mooy les inégalités principales yi nga xam ne moom la jigéen ñi di dund dans l'accès ou l'usage de l'énergie au Sénégal. oui suñu jëlee kii bi aspect yooyu xaw na bëri parce que par exemple suñu jëlee l'aspect de la formation am na des inégalités parce que aujourd'hui les hommes ont plus tendance à aller vers les métiers de l'énergie parce que jàpp nañ ne mais énergie yëfu jigéen yëfu góor la c'est un métier masculin alors que am na beaucoup de choses yoo xamante ne góor ak jigéen yëpp mën nañ koo def. il y a beaucoup de stéréotypes aussi li ñuy wax les stéréotypes de genre yoo xamante ni moom moo koy marqué mooy li ma lay wax sànq les normes sociales les normes sociales yi nga xamante ni patriarcat bi demee na noo xamante ni ba nga xamante ni on est dans un système patriarcat boo xamante ni moom mooy tax jigéen bi du am baat ba ñu ne moom dafay jël rek li nga xamante ni moom la ñuy décider même bu fekkee ni sax ngir taxawal wala dëggal loolu ñu décider moom mooy kiñ ko société bi sas ci les rapports sociaux de sexe mais quand même la décision ne le revient pas. ñu ñëwaat ci lu ñuy jëm ci précarité énergétique dans les zones rurales maa ngi koy wax sànq jigéen ñi ñoom ñooy dem uti ce qu'on appelle les bois de chauffe ñoom ñooy dem uti ndox loolu yooyu mooy des formes d'inégalité yoo xam ne ñu ngi koy gis ci biir société bi te jigéen di ko dund ci biir énergie bien que moom dafay subir manque boobu pauvreté boobu daf koy subir mais amu ci pouvoir de décision donc loolu bokk na ci inégalité yi nga xam te ne ñoo ci gën a rëy te même au niveau des instances bu ñu waree def par exemple un comité de gestion wala genre yooyu non seulement jigéen ñi duñ ci dugg mais jigéen ñi buñ ci duggee tam duñ ci bëri dañ ciy minoritaire mais suñ ci minoritaire tamit boo duggee li may wax yaa ma ko gën a xam des fois di nga dugg ci instance yoo xamante ni booy soulever les questions de genre sax dañ naan kii moom dafa bëgg affaire de genre yi wala dafa bëri wax wala genre yooyu duñ ko fulaal alors que c'est important donc su fekkee ni jigéen yooyu ñi ngi ci biir instance de gouvernance yi su fekkee ni jigéen yooyu am nañ fa doole maanaam bëri nañ fa elles sont assez représentatives ci biir instance yooyu dina tax seen voix portée. Et encore qu'on parle de femmes, on parle de genre aussi et dire aussi que genre aussi quand on parle de politique de genre c'est vraiment rendre la chose accessible ba nga xam ne nit ki nga xam ne mu ngi dund avec un handicap ak nu mu ci mënti doon mbir yi dina mën a egsi si moom bu mu mën ci bénéficier wu donc loolu am na solo donc loolu mooy tax xam naa ma rek ma revenir aussi sur un aspect muy l'aspect financement ak accès au financement et aux équipements muy nekk rek un prolongement des inégalités qui existent dans la société jigéen amul maanaam tey boo bëggee am financement dañ lay laaj ay garantie te jigéen ñi en majorité seen koom-koom demeewul noonu seeni garantie du yomb donc duñ la mën a am des financements yoo xamante ni c'est assez important assez volumineux pour mun leen permettre ñu jënd li ñu bëgg a jënd comme il faut. donc léegi bëgg naa jox kàddu gi ki nga xam ne nii mooy Youssoupha parce que moom bëgg naa xam
exactement naka lay liggéeyee naka ngeen di liggéeyee dans le cadre de votre ONG avec les femmes pour une meilleure implication dans le secteur de l'énergie. ñuy liggéey ak jigéen yi principalement sur 3 axes stratégiques d'abord bu ci njëkk mooy wàllum renforcement de capacité ak autonomisation. Donc si côté boobu dañuy organiser ay formation yoo xam ne jigéen ñi ñooy bénéficiaires yi si wàllum technique ak si wàllum entrepreneuriat donc ak nu ñuy utiliser wala jëfandikoo ngeen baal ma sama wolof leerul noonu wala nu ñuy jëfandikoo ay matériels yoo xam ne day produire énergie renouvelable d'abord si seen kër mais tamit nan la ñuy gérer équipement yooyu pour mën a def production mën a def transformation agroalimentaire ou bien artisanat. Si côté boobu tamit dañuy former ay micro entreprises yoo xam ne côté énergie la ñuy yëngu pour ñu mën a am benn structuration bu gën a baax. Toujours côté formation bi sànq maa ngi ko doon wax Maïmouna dañuy organiser chaque année benn camp boo xam ne day regrouper ay jeunes ñoo xam ne si région yëpp la ñuy jógee si Sénégal donc mais ñu si gën a bëri ay jigéen lay doon donc formation bi la plupart dañ koy axer sur les métiers liés à l'énergie donc parce que dañoo comprendre ne jigéen lu góor mën rek jigéen mën na ko et puis dafa am retard côté boobu côté énergie daal góor ñi ñoo yor instance de décision yi ñoo yor pouvoir bi donc lu ñuy décider duñ ci boole besoin jigéen ñi comme nu mu ko waree donc moo tax ñun dañoo comprendre ne wàllum xam-xam mooy levier bu njëkk donc beneen axe bi mooy wàllum plaidoyer ak ñaax autorités yi pour ñu mën a intégrer besoin jigéen ñi ci seen politique donc actuellement dañuy organiser ay ateliers ci ay collectivités locales mais aussi ci ay décideurs am na yoo xam ne sax waa Mercicor ñoo ñu jàppale toujours ci cadre task force bi bon pour ñu organiser ay ateliers au niveau des communes rurales telles que Parmalin autant pour moi pour ñaax mooy élus locaux yi parce que ñoom ñooy définir politique locale donc bu ñu amul formation wala bu ñu amul xam-xam wala ay information pour ñu mun a tëral yenn politique yi donc du dox donc troisième et dernier axe mooy wàllum mise en réseau ak valorisation des bonnes pratiques dañuy dajale ay jigéen rôle jigéen pour ñu mun a partager entre elles des bonnes pratiques donc en tout cas ONG AMES mu ngi def voilà lu mu mën pour jéem a connecter jigéen yi ak outils yoo xam ne moom mooy andi suba ou bien moom mooy faciliter seen liggéey ci wàllum transformation am na benn kii boo xam ne waxuma ko mooy aspect boo xam ne dans les zones rurales dañuy gis ne taux d'abandon bi dafa bëri ci xale jigéen loolu yëpp d'après les études dañuy gis ne la plupart du nekkul ne amuñu niveau mais c'est des problèmes de moyens mais am na ñoo xam ne dañuy bàyyi jàng parce que dañu war a jàppale seen ay waajur bu góor bu jigéen autant pour moi dans la recherche du bois de chauffe wala yenn activités yi au niveau de la maison moo tax ñun on a pensé que bu ñu jàppale jigéen yi ci wàllum énergie loolu dina am impact ci éducation xale jigéen yi donc su ëllëg ñoom xale jigéen yooyu ñoom ñooy ñëw pour défendre cause jigéen ñi. donc loolu mooy tax may dem ci Aminata mi nga xam ni ñoom ñu ngi yëngatu ci wàllu transformation céréales locales ak produits mu doon lu am solo parce que gis nañ ni suñu wér-gi-yaram yi demeetul noonu boo waxee ñu ni li ñuy utiliser la kon tey yéen bu ngeen ci jógee taxaw di def yu sell boole ko taxawaay bu am solo bëggoon naa nga partager ak man bu dee am nga expérience yu nga xam ni ci cas yi énergie bi le fait que ngeen am accès à l'énergie vraiment am na impact bu am solo ci dundinu jigéen ñi wala communauté bi. Merci beaucoup damay kontaan ci partager comme ni ma la ko waxee sànq muy ci biir kër gi muy ci biir liggéey bi énergie renouvelable dafa am impact bu am solo
am na village bu ma mën a mus a visiter à Ngaye côté Thioké ñoom pourtant benn xale rek moo jël ay ban defar ci énergie renouvelable finalement li ñuy toggee lépp foofu lañ koy jëlee ndax dinañ fexe ba ban bi tàng ci naaj bi en fait daf ma surprendre bi ma ko gisee donc loolu côté kër gi la defar nañ fa aussi teen moo fa nekkoon ñu fexe ba ci seen ay propres moyens ñu fexe ba pompe bi koy génne nekkatul ñoo koy nekk di ko jukki donc loolu yëpp ci seen amélioration lay dem mais côté liggéey bi encore une fois ni mu lay fexee ngay am économie moom tamit lu ngande la surtout que ne yenn ONG yi ak état mu ngi ñu siy jàppale ndax boo ñëwee fekk benn village nga fekk fa benn GIE wala nga ñëw fekk benn entrepreneur nga waxtaan ak moom ci énergie renouvelable mu ne la ah waaw man kat bëgg naa jóge point bi dem point bi bu fekkee defee woo ko comme exactement ni mu exemple bi may joxe merci corps ni mu ko defee mu pratique mu ñëw jox la benn financement boo xam ne mun nga automatiquement dem jënd sa matériel commencé liggéey jóge fi nga nekkoon dem ci beneen point bu la gën a indil économie day metti ndax wax ji bëri na trop ONG yu bëri ñoo ngi wax état aussi récemment rek ñu ngi wax ci côté énergie renouvelable côté nan la ñuy jàppale jigéen ñi gis nañ programme yu bëri yu état bi teg mais en réalité amul dara lu concret. J'espère que initiative yu mel ni merci Corps di jël yeneen organisation dinañ ko mën a jël bailleurs yi tamit bàyyi xel ni effectivement ku ñu jàppalee ci théoriquement war nañ la jox matériel qu'il faut pour nga mën a pratiquer n'est-ce pas donc léegi Youssoufa la nga jàppale ni góor ñi ci seen bopp parce que wax nañ système bi wax nañ inégalité yi wax nañ ni góor ñi d'une manière générale ñoo nekk les privilégiés donc naka la góor ñi mën a nekkee ay alliés pour vers une transition énergétique inclusive ba jigéen ñi mën ci am seen àq comme ni ko góor ñi amee mais également ñëpp ku dëkk ba Fongolimbi ku dëkk ba Waalo ku dëkk ba Dakaaru ñëpp mën ci yemee kenn ku ci nekk li nga ci bëgg nga am ko ci naka ngeen mën a nekkee allié pour porter loolu surtout pour jigéen ñi. ok question bi am na solo lool ndax dama jàpp ne góor yi war na am na rôle bu essentiel bu ñu war a jouer ci wàllum tabax transition énergétique boobu parce que pour man à notre niveau au niveau de l'ONG AMES dañu jàpp ne pour ñu réussir transition énergétique dañoo war a mobiliser société bi yëpp amul kii jigéen la kii góor la y compris même parce que constat boobu ñëpp def nañ ko ñoo xam ne ñoom ñoo ŋànk léegi actuellement poste de décision yi ñoom ñëpp dañoo war a am rôle bu important bu ñu war a jouer donc premier rôle bi mooy boo xam ne voilà boo xam ne góor yi war nañ ko jouer pour ñu mun a nekk ay alliés yu puissants mooy samp laaj si d'abord seen ay normes de genre yoo xam ne dañ ko établir depuis suñu maam yi ay normes yoo xam ne dañuy faral di tuutal rôle jigéen ci wàllum société donc laaj boobu la ñu war a njëkk a samp pour góor yi d'abord ñu mun a interroger wu ci seen privilège bu ëpp bu ñu am par rapport ak jigéen ñi ñu xam ne côté énergie comme yeneen domaines yi politique yu fi amoon yëpp dañu xalaat boo xam ne jëlul en charge nécessairement besoin spécifique maanaam lu jigéen ñi soxla pour ñoom seen autonomisation ak seen politique donc ci côté boobu góor ñi dañoo war a xalaataat na la ñuy rééquilibrer rôle yi d'abord au niveau du foyer kan moo war a def lii ak kan moo war a def lii ñu bañ a lor jigéen mais aussi voilà mais aussi ci côté entreprise yi gis nañ ne ay góor ñooy dominer donc yooyu yëpp dañu war a sampaat benn xalaat mais tamit ci côté boobu comme man lu may wax rek côté xam-xam moo ëpp solo dañu war a teel a orienter jigéen ñi xale jigéen ñi ci domaine yoo xam ne day laal côté énergie ak côté science mais aussi ñu veiller à ce que mu am égalité surtout côté parité entre hommes et femmes mooy maanaam à égalité à qualité égale
ñu jéem a jox tuuti favoritisme ou bien faveur ku jigéen ki parce que dañuy gis ne jigéen effort bu mu def wala difficulté mu jànkolte pour mu mun a am qualité boobu noonu bokkul ak lu góor def parce que fii société africaine lañ nekk surtout côté Sénégal dañuy gis ne ay liggéey yu bëri ci biir kër gi ku jigéen ki lañ koy mais malgré tout day def effort pour mu mun a am lu góor di am mooy côté diplôme côté xam-xam donc ku def effort boobu je pense que dafa war a am faveur. beneen aspect bi mooy fu ñuy defaree ou bien fu ñuy xalaatee ay solution ci côté énergie dañu war a teel a intégrer jigéen ñi waruñu xaar ñu concevoir benn projet ba à la finalité ñu ñëw ñu ne ku jigéen ki projet bi yow lañ ko andil dañ ko war a teel a intégrer mooy ses points de vue ou bien ses aspirations dès la conception la phase co-construction bi ñu mun a jël en charge ses aspirations associer ko ci lépp du début jusqu'à la fin mais beneen bi mooy surtout côté dañu faral di gis ne jigéen ñu nekk zone rurale yi du ñu jël en considération trop seen savoir-faire seen xalaat donc côté boobu tamit góor ñi war nañ def effort pour jàppale jigéen ñi beneen bi mooy je pense que moom moo ëpp solo góor ñi dañu war a nekk ay ambassadeurs pour la cause de la femme man su ma jëlee sama exemple lu tax may défendre ay jigéen peut-être le fait que jigéen moo ma yar et gis naa lu jigéen mënoon ci man sama yeneen morom yoo xam ne ay góor ñoo lay yar ñooñu amuñu chance boobu donc je me suis dit que pourquoi man jigéen moo ma yar mu def ma lu ma war a def alors que keneen amu ko te góor moo ko yar donc lu góor mën jigéen mën na lu raw loolu donc góor ñi ñu war a nekk ay ambassadeurs ñu défendre wala sensibiliser seen ay yeneen morom góor ñoo xam ne amaguñu vision boobu wala pour surtout ci côté enjeu yoo xam ne day toucher ay côté genre surtout ci zone rurale yi boo xam ne jigéen daanaka amul possibilité accéder à la terre donc pour ñoom tout est exclusivement pour l'homme jigéen dafa war a dem sëy et puis c'est tout donc góor ñi seen bopp ñoom ñoo war a xeex pour loolu beneen bi mooy ñu xeex pour yenn discrimination yi am parce qu'il y a trop de discrimination surtout dans les entreprises à la limite c'est du sexisme quoi donc yooyu yëpp góor ñi war nañ mën a xeex nekk ay ambassadeurs pour xeexal jigéen ñi léegi bu le dernier aspect mooy côté partage ou bénéfice kii transition énergétique bi donc góor ñi war ñu xalaat ne su transition énergétique amee rek ñoom ñoo war a gën a bénéficier wu non donc moi je pense que actuellement tel que la société sénégalaise est constituée lu jigéen bénéficier wu rek daanaka day toucher tout le tissu familial parce que jigéen lu mu am rek elle pense autant pour moi d'abord à la famille à la communauté surtout ci côté santé ci côté éducation ci fànn yëpp donc jigéen yi ñoo war a gën a bénéficier wu ci transition énergétique bu ñuy wax nii. am nga ay jafe-jafe yoo dund ci sa jaar-jaar pour créer tey sa entreprise bi ci wàllum énergie plus précisément. waaw jafe-jafe yi moom man du ma ko conjuguer au passé au présent laa koy conjuguer ndax jafe-jafe yi weesuwul lu dul matériel yu cher. énergie renouvelable lépp cher. je me rappelle très bien bi ma jëndee sama matériel séchage solaire bi prix bi cheroon na entretien bi cher na mais da nga koy jënd ba pare mën naa ne boo ko jëndee ba pare mën nga toog une année saa nga liggéey ci correctement loolu moom am na si ndax fonds yi nga amoon yëpp moom nga jël def ko si léegi da ngay defaaraat beneen départ en même temps yaa ngi ciy liggéey ndànk-ndànk entretien bi aussi gën a metti donc ba fi mu nekk nii loolu en fait ñoo ngi ci d'accord mais gis nga problème xaalis xëy na boo ko waxee may mun a sax dina ne waaw man loolu lañ ma xamee mais chaque jour ndax xaalis mooy liggéey xaalis mënoo ne tey da nga ñëw ñu jox la benn fonds nga dem jënd benn matériel wala ñu jox la fonds bi ñu la jox xëy na bëriwul trop nga dolli si ak li nga amoon lépp dem jënd benn matériel ñëw toog di xaar
pour amaat leneen mun a redémarrer waat sa ay liggéey. kon problème mu xaalis bi chaque jour mooy ñëw matériel solaire yi cher na ndax qualité tamit mënul yomb loolu moom d'accord naa ko mais daal encore une fois xëy na xaalis daal mooy problème bi. mais man bëggoon naa la laaj Maimouna naka la ñuy def ba le pacte genre et énergie nekk un mouvement citoyen durable. pacte bi c'est un mouvement boo xamante ni dañ ko def ngir yombal intégration du genre ak égalité des sexes ci biir ce qu'on appelle ci secteur de l'énergie. Et pacte bi pour mu dox dafa am surtout ñu gën ci ràññee Energia, le réseau Energia nga xamante ni un réseau boo xamante ni la liggéey mooy comment faire pour loolu l'intégration du genre dans le secteur de l'énergie et l'égalité des sexes. ñoom ñoo ci gën a fës ci ñu koy liggéey. Et aussi au niveau du Sénégal ñun suñuy partenaire lañ pour ñu def la mobilisation autour de ce pacte là. Et comme tu as dit, cette mobilisation là pour ñu def ko il faut que ñu am mbooloo faire de ce pacte là un mouvement au niveau du Sénégal. Et il y a plusieurs façons yoo xamante ni mën nañ ko def ngir pacte boobu nekk un mouvement durable ici au Sénégal fa aller même au-delà du programme Foyre Rewba bi nga xamante ni ñun ñu ngi ci phase 7 bi moom lañ nekk di mettre en œuvre nii. Au-delà de ce projet là maanaam tey bu ñu demoon ba Merci Corps nekkatu fi Merci Corps mettratul en œuvre naka la ñuy def ba continuité am ci pacte boobu ak ses retombées sa durabilité bi am. D'abord première chose bi mooy li ñuy wax les ambassadeurs du changement. Essayer ba am des ambassadeurs. Une communauté d'ambassadeurs boo xamante ne ñoom au niveau des terroirs ñoom au niveau des localités ñoom ñooy def li nga xamante ne les sensibilisations les activités de sensibilisation de mobilisation qu'il faut pour que nit yi mën a xam lan mooy pacte bi. Au-delà de ces ambassadeurs aussi ñun au niveau du Sénégal ak Merci Corps on a mis en place ce qu'on appelle la task force genre et énergie. Mu regrouper des ONG le secteur privé des ministères on travaille avec le ministère de l'énergie ma profite aussi di ko remercier parce que moom sax dafa waroon a bokk ci émission bi. Malheureusement ñoom dañ nekk ci ay liggéey yoo xamante ne permettre leen ñu am disponibilité pour ñëw teew fi mais tout à l'heure rek bi may ñëw mi ngi may woo di ma wax vraiment seen yéene woon pour ñëw participer ci émission bi. Donc ministère de l'énergie nekk un point focal ci loolu sur notamment la cellule genre du ministère de l'énergie. Naka la ñuy def ba nit ñi xam pacte bi d'abord looloo waral ñun semaine bii nii ñu def ko pour mobilisation ñu tudd semaine de mobilisation nationale autour du pacte. En collaboration avec la task force genre et énergie naka la ñuy def ba mën a waxtaanee pacte bi ci médias yi ci médias sociaux yi ci mbooloo yi ni ñuy wax mobilisation de masse les mobilisations physiques ci gox-goxaat yeeg yëpp ba nit ñi xam lan mooy pacte bi d'abord. ñu def les acteurs locaux ñi ñuy wax les acteurs communautaires de base ñi ñuy wax les relais communautaires. ñi ñuy wax les collectivités territoriales aussi am nañ solo ci liggéey bi naka la ñuy def ba sensibiliser leen ba ñoom à leur tour aussi ñu xam lan mooy pacte bi ak lan mooy ay njëriñam lan mooy ay njeexitalam. Li ñuy wax aussi les alliances stratégiques. Les alliances stratégiques mooy naka la ñuy def ba ñun ñi nekk par exemple Merci Corps au niveau du Sénégal en tant que ONG principalement suñu liggéey ak suñu partenaire Energia jëm ci fësal pacte bi. Mais aussi amener les acteurs ñu gën a engagé wu ci pacte bi naka la ñuy def ba am ay partenaires stratégiques yoo xam te ne wóor nañu jusqu'au partenaire jusqu'au comme nu ñu koy wax cible du dernier kilomètre ñëpp dinañ waxtaan ak ñoom ci njëriñu énergie renouvelable ci njëriñu utiliser les énergies renouvelables notamment les équipements solaires ci liggéey yi. Ba jigéen ñi mën a gën a yokk seen taxawaay. Parce que liggéey bu ñu munti def. bu amul njeexital ci les politiques publiques ba état bi mun ko dëgëral mun ko institutionnaliser mun ko jël mettre ko à l'échelle mu gën a yaatu xëy na suñu liggéey du am solo parce que ñun mënuñu atteindre fépp. Ñun dañuy am rek comme tous les projets comme tous les programmes dañuy am ay zones d'intervention suñu loxo ci zone d'intervention yooyu la yem. Mais au-delà de nos zones d'intervention ñu def un plaidoyer au niveau national ba amener les décideurs le législateur comme l'Assemblée nationale amener le ministère à travers sa cellule genre comme ni ñu koy defee ak ñoom amener les décideurs publics ñu fexe ba lépp lu ñu
liggéey ci mbirum genre bi rek ñoom ñu jéem ko institutionnaliser dugal ko ci seeni politique publique ba mu gën a yomb voilà léegi bu ma ñëwee tam ci parlementaire yi dañ ci am rôle bu am solo ñi ngi waajal sax ndaje boo xamante ni ñoom la ñu war a gisanteel ngir waxtaan ak ñoom ndax ñu dugal intégration du genre ci seeni proposition de loi ba mu mën a nekk institutionnel comme ni ma ko waxee sànq donc liggéey foofu moom dama fay insister bu baax te ñun tam au niveau de Mercy Corps ak de la task force bi nga xamante ne suñuy partenaire ci lañ ciy liggéey ak ñoom ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax ba fexe ba ce plaidoyer là ñu ciy woo ñëpp. waxaale ñu tamit su fekkoon ni am nga ay messages yu nga mën a adresser à l'égard des jeunes filles lan lay doon pour ñu mën a engagé wu ci li nga xam ne nii mooy dans le métier de l'énergie ñu bañ a hésiter ci engagé wu ci parce que comme ni nga ko waxee waxoon nañ ko depuis le début nii day doon ay métiers yu nga xam ni dañuy foog ni góor ñi rek ñoo ko war a mën a def donc yow bu fekkee am nga message booy lancer à l'endroit de ces jeunes filles pour ñu bañ a hésiter pour ñu mën a engagé wu ci mbir mi lan lay doon donc mu nekk ñaari mbir yi nga xam ni moom ngay tëjee. waa dama koy tënk rek parce que c'est un appel simple moom mooy mbirum énergie du yëfu góor mbirum énergie du yëfu technique boo xamante ni c'est pas accessible aux femmes lu femmes yi mën a dugg la les formations sont là lu femmes yi mën a def la parce que compétence intelligence amul góor amul jigéen ñëpp mën nañ koo def te c'est des compétences en fait dafa nekk mbir mu yaatu boo xamante ni métiers yi bëri nañ ci tu peux faire n'importe quel métier boo xamante ni mën nga ci épanouir mais aussi mën nga ci apporter sa connaissance lu ñu koy waxee nekk cette lumière là qui doit éclairer la lanterne des autres femmes ba ñu mën a xam ne usage productif de l'énergie am solo la te lu mën a am njeexital la ci nekkin jigéen loolu laay wax xale jigéen ñi aussi ma ne leen nañu ñëw. jeena kon boog n'hésitez pas donc balaa ñuy jeexal dinaa jox kàddu gi Youssoufa dinaa ko jox Aminata mais Youssoufa yéen ban message aussi ngay lancer à l'endroit des jeunes et nga waxaale ñu pour yow naka la ñu mën a def ba rejoindre le pacte et soutenir li nga xam ne nii mooy les initiatives locales. jaajëf si question bi je pense que comme Maïmouna nu mu ko waxee jigéen ñi dañoo war a am fit d'abord uti ji xam-xam pour ñu mën a utiyewu pour défendre seen intérêt je pense que pacte boobu tout le monde a intérêt à le rejoindre pour ñu mën a faire évoluer les choses donc si côté jeunes yi comme nu ma ko waxee sànq ñun ñu ngi ci def suñu waar bay suñu waar di organiser ay événements ay ateliers ay camps comme le camp qui se met en profil bu ñuy organiser mois d'août donc ñu ngi woo xale jigéen yi ñu mën a ñëw participer suñu camp bi parce que dañ leen di former ci wàllum leadership nu ñuy défendre ñoom ban taxawaay la ñu war a am pour défendre seen intérêt ñu ngi leen di former tamit ci wàllum sensibiliser leen ci wàllum énergie parce que comme Maïmouna nu mu ko waxee énergie nekkul lu compliqué nekkul loo xam ne affaire yu jinne la non non c'est juste un secteur boo xam ne ñëpp am nañ ci seen place donc à travers le camp loolu la ñu bëgg a inculquer les jeunes filles pour ñu mën a défendre seen ay intérêt donc fu may terminer mooy di leen jaajëfal yéen waa Warkha TV di jaajëfal waa Mercy Corps pour l'opportunité parce que si biir task force bi il y a beaucoup d'organisations de la société civile yoo xam ne peut-être bon c'est pas par humilité mën naa ne ñoom ñoo ñu ëpp expérience mais ils ont fait le choix ils ont porté le choix sur nous donc c'est un privilège c'est un honneur ñu leen di jaajëfal ñu ñëw mën a joxe suñu xalaat partager aussi suñu ay expérience boo xam ne xëy na mën na contribuer mënul régler carrément le problème mais mën na nekk benn contribution boo xam ne boo am solo si li ñuy wut ni dans le cadre de la transition énergétique. Merci. Merci vraiment, merci beaucoup Youssoufa. Merci. Man moom sànq am na question boo posé Maïmouna ci côté pacte bi nan lañ mën a def ba concrétiser ko encore une fois mooy comme niñ defoon ak man jox ma xaalis ma dem jënd matériel ñëw liggéey ci domaine yëpp man pour man bu ñu bëggee pacte bi am lu concret bu ñu amee xaalis bu ñu nekk naan nañ leen former 10 mois nañ leen former ci lii ndax beneen exemple bi may jël tey man damay dem di defalaate ay nit entretien ci seen ay matériel solaire pourtant amul fenn fu ma toog ñu jàngal ma lépp lu jëm ci wàllum énergie mais ki am séchoir solaire wala moulin solaire
wala encerclerie solaire parce que am naa ko damay dem di defal nit entretien xëy na accessibilité bi muy am ci man ki may defal entretien ma wax ko bu ëllëgee soo amee loo war a def boo paanee fii wala lii nii nga koy defee kooku tey panne bu mu am mun na ko régler boppam defal naa ko ñu bëri au niveau de Thiès léegi pourquoi pas ñoom aussi ci côté boobu noonu ñu xam ne affaire bi pratique la nit ki bu amee matériel bi këram manipuler na ko une fois 2 fois une année kooku tey jii leneen lu en fait bu ko gisee feneen day ñëw mën ko utiliser wala bu paanee da koy mën a réparer boppam day mujjee accessible ci moom. beneen exemple bi may jël mooy crêpe de Pout dem naa fa visite fekk naa fa ay matériels yoo xamante ne nekk na fa 5 ans mosuñu ko taal parce que dañ leen ko subventionné xëy na ONG yi tamit loolu la des fois dañuy ñëw subventionné benn organisation ñu teg ko foofu xamuñ nan lañ koy utiliser ndax essayé wuñ ki ñëw aussi bëgg ko essayé ak ñoom xëy na dañuy jàpp ne kii dafa bëgg a ñëw nangu seen yëf loolu tamit da ciy am ci côté yenn structures yi mais daal pour concrétiser bu ñu génnewee xaalis jox ñi nga xam ne ñoo ko soxla nekku nag jox ko n'importe qui ki nga fekk muy liggéey jóge na fii dem fii pour man kooku boo ko dolliwee dina mën a jóge fii dem fii te en même temps dina mën a formation yooyu ñuy joxe dina mën a transmettre le savoir dina mën a joxe un bon exemple aussi pour yeneen jigéen yi nga xamante ne bëgg nañ ci dugg ndax bu ñu ñëwee tey fekk jongoma fi mu nekk ñu gis ne am na lii ONG tel moo ko jëndal jóge na point bi dem na bii kooku tamit day ñemee dem investir temps am pour am benn rendement. ma leen di remercier aussi ci invitation bi. merci vraiment merci yéen ñëpp maa ngi leen di jaajëfal ci seen teewaay ci ni ngeen ñëwee vraiment pour répondre à l'invitation. di wax ni rek tey li ñu fi jàpp moom mooy bu ñuy wax waxum énergie du rek mbirum kilowatt ak mbirum infrastructure xam nañ ni c'est vraiment une question d'égalité, de justice sociale et de dignité. Et donc le pacte genre et énergie du itam document wala programme rek mais xam naa ni daf ñuy inviter ñun ñëpp à repenser à notre modèle de développement, à donner aux femmes toute leur place au foyer, à la salle de décision comme ni ñu ko fi waxee, des ateliers et au réseau électrique. Mais pour que la transition énergétique soit vraiment juste, elle doit aussi être inclusive et citoyenne. Loolu wax nañ ko fi, wax nañ ni itam ni jigéen ñi war nañ leen gën a dooleel, war nañ leen gën a déglu, mais du doon ñoom rek lépp ku nekk la ci, parce que góor ñi itam war nañ ci jàppale aussi jigéen ñi ba ñu gën ci mën na gis seen bopp, parce que xam nañ ni si toute la société est impliquée, bu fekkee jël nañ approche genre def de sorte que mbirum transition énergétique accessible na à tout le monde ak foo mënti nekk ci Sénégal nga mën ci jot, loo mën a am ci sa poste nga mën ci jot, dina tax réew mi gën a jëm kanam. Donc maa ngi jaajëfal ñu doon seetaan, di jaajëfal leen yéen nga xam ne yéen suñu invité, di jaajëfal waa Merci Corps yi nga xam ne nii ñoo tax initiative bi tey mën a am, mais également di jaajëfal internet yi ñuy seetaan ci Warkha TV yëpp. Kon ñu jàpp si rek ñun ñëpp ñu bokk ci li nga xam ne nii mooy le pacte. ku nekk ngi ci foo mënti nekk. créer le mouvement pour que mu continuer, pour que mu durable. ñu ngi leen di jaajëfal.